daaj naan nga de. ah na yàlla yokk seenug leer. naan nga de alaaji. kilifa diine de kenn. yàlla bu mu doon alxamis ci guddi. waaw. foofu. na yàlla dooli sutura. dama fay doxantu guddi de yenn saa yàlla nangu ñaani. sama yaay Nabou Thiam yàlla na yàlla nangu ñaani. foofu léew ni leer dafa am alaay. police yi fay monté sax dañoo lewet. wala lu fa dugg rek da ngay tënku. dafay jaay jën dañuy liggéey day ànd ak barke. foofu ba ne. tarkal. si nay saa wallaahi. Chimère ci loo ne. naka waa Parcelles. kii moom Alaaji Yacine Sow. di liggéey port assistante DG ba. moom nag daa réer les cartes d'identité carte GAB permis de conduire carte fidélité casino carte santé waaw. waaw sako somba daal ci kaw gàttal daal moom la bàyyi ci benn taxi ci buntu bureau ba bu dee taximan bi yaa ngi ñuy dégg nag delluwaatal gaaw waaw delluwaatal gaaw dimbali ko rek yóbbul ko ci buntu direction générale du port autonome de Dakar. nga laajte Yacine Sow gestul gaaw bu dee ci ginnaaw la toogoon gestul poset bi amu ca dara loo xamante ni laa lay wax nii war nañ koo mën a jëfandikoo client bu ca yéeme ni nga dimbali ko. Kii moom mi ngi tudd Modou Mamoun Ba nekk kër Serigne Touba waaw ñu ngi koy siyaar bu wér waaye di siyaar bu wér a wér voilà ñu ngi koy siyaar bu wér a wér waaw ñu ngi koy siyaar kii moom Ibou Ndiaye moom lan la réer le sax mu ne benn sac bu def saagu kii la sër yi bu bleu blanc defoon nag ay dàll xale ak yu jigéen ak saagu voyage ak yeneen i bagage koo gis ne na nga woote ci 70 605 66 43 waaw kay Expresso la mi nga xam ne nag bokk na ci sponsor yu baax yi nga xam ne kon seen confiance l'écran Uniparco ak assurance providence ñu ngi leen di siyaar bu wér di am ab kontante kay waay ci ak mbégte ci ànd bi ngeen ànd ak seen émission mag bi di tës xol bu feex bu sa sëy toll ci fanweeri at alaaji ma nga dëkk nag yëmbal moom nag daa réer depuis ca weeru koor ko yaay ma ngi tudd Fatou Wade papaam ma yoro sëy képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 78 579 11 41 Abdoulaye Djibril Diallo moom nag dafa réer lay carte d'identité koo gis na nga woote ci 76 597 83 12 waaw kay. waaw Ousmane Mbaj mi su tey bii. Ousmane Mbaj mi dëkk Tëngéej ba tey feeñagul ñu jàppaleñ ci rek doomu Dame Mbaj ak Gàmmu Ndaw mi ngi ñu yore Cambérène ku ko xam rek xale bi Tëngéej la jóge nee na 78 403 50 98. waaw kay kon kay leer na. code du jite depuis France alaaji suñu soppe la ñu ngi koy nuyu. waaw ak Nganaar ak maam Ngenaar Seck. maam Ngenaar Seck mi sëru Modou Gueye Seck la. kay ñu koy nuyu ak Assou Traoré ay xarit lañu ñoom ñaar ca France. ndeysaan vraiment ñu nekk ñoo xam ne nag dañu safoo rajo bi lool bu ñu xëyee daal ne ca. waaw bu ñu xëyee daal ne ca ñu leen di siyaar di leen nuyu bu wér a wér waaye kii de xanaa turandoo kii la xanaa turandoo Mama Ngenaar la. Mama Ngenaar kii Ngenaar Touré kii Ngenaar Ndiaye. suñu xarit bi Bousso nekk Dakar dem dikk itam suñu soppee la fidèle auditeur tey mooy anniversaire am ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko. amiin guddal aw fanam. ndax fu yàq eggul. amiin suñu soppe bu baax la. Alaaji. te su tey bii. te su yàlla yi est-ce que nag dëggantaan yaay xam naa dig ma ne chaque jour nga wax fi mais est-ce que lu mel nii mës naa am. waxuma tës de mais est-ce que mës naa am ci réew mi. ah. lu mel ni. tës bi moom lan la. te su tey bii. man de weekend wi di ñëw damaa waroon topp Alaaji Malick Gakou ci tournée bi le. fan la. dana dem Kaolack de. waaw jeudi ak vendredi Nioro. Ndramé Escale. Kër ma ndongo moom mooy fan. Kër ma Jabel moom dëkku Moussa Niass la. samedi 12 Kaolack. man de dama cee waroon a topp sax dem dañu ko ba xool tournée nationale politiciens yi nan lay mel. xool lu mu fay wax.
même say wax kay moom boo toogee fii di nga ko xam waaye ñam tournée ga rek man damaa war a commencé alaaji di tournée nationale comme ñëpp de. wala. toogal. wala ma toog Géejawaay rek. waay toogal. ma toog Géejawaay. man nag damaa nam biir réew mi foog ma dem ci benn tournée. non man daal il faut que ma commencé. nam naa biir réew mi de. jëlee sa oto def ci essence bañ a ànd ak kenn dem ba fu la kenn xamee wala nga laaxatu. ah damaa bëgg dem ay Kaolack ay Ziguinchor man bu ma jëlee ay congé Tamba. xam nga fu may dem nii congé may waaj a jël. waaw dëkk ñoom Amet bii. waaw. Ndangaan gii. gaay balaa nga egg Ndangaan sax. Sëriñ Jaaji fi mu dëkk. waaw Yungar tonton Bass Yungar. waaw Yungar. côté Yungar jëm na le. am na ay dex yu ne foofu yoo xam ne. samedi nag am na programme de moom. ah waaw yii tuddee nañ ko fa am ndaje mu lay de mbirum cosaan ak aada wu luy sax. nag dafa am conférence bu may def Tëngéej. ah de 15 heures. waaw cité waaw May Jacques Diop. naka jekk maa leen di defal conférence boobu. xëj na ma ñëw ca de. Alaaji ji daal dinaa yóbbaale sama doom bi moom Ndangaan sax nooy def. thème bi. dinaa yóbbaale Ndangaan sax conférence nooy def waaw man Ndangaan naa ko nag. kii moom dinaa ko yóbbaale Alaaji. ak a neex. ndeysaan li tubaab di wax. Ndangaan. kenn dina prophète chez soi. waaw ñun ne prophète chez soi dëgg la. Alaaji dama bëgg bi conférence mu woon man geste yi muy def nan. Alaaji ban geste lay def lu dul toog di wax. xanaa jógee rek. waaw xale yi ni ñuy conférence wuy ma. mën a véhiculer message. yow keroog laa dem fii mi Alaaji. suñu ustaas bi Mouhamed Mbaye. yàlla ñu yàlla may fasaxa. jonge wallahi. yi ustaas rek. non. xam nga est-ce que xam nga man Alaaji man li may seetaan télé toog. man bu ma toogee rek Alaaji. bu ma dëjoo. man maa ngi nelaw. wallahi man boo ma déggee ne toog naa. amee tang ci kër gi toog na Alaaji. mooy tëddi na. man su may commentaire télé sa conférence la. fi gars yi génn sax fu muy génn du benn. non mais Alaaji mais Mouhamed Mbaye laa suivre keroog. yàlla guddal fanam. waaw Mouhamed Mbaye Jamil mi. yàlla guddal fanam. ak a dégg. yàlla dëgëral taxawaayam. amiin yaa rabbal aalamiin. waaye day xam naa ni day xale yi day sant yàlla la de. sant yàlla. suñu kilifa yi daal xam naa ne Alaaji bu ñu dellu si waatoon. duñu ko doy deet danañu kontaan ci yenn ndaw yi de. nekk dëgg fa yàlla. yàlla xam na ko dëgg. waaw wax ji Alaaji teggi na. waaw ñu daal dafa am. waaw wax ji teggi na ba pare te tarkal la waaw. macha allah askan daal war naa fexe ba bu bàyyam dekki woon. waaw du soppi na mu toll. ana sama njaboot gi ma la bàyyiloon yow kon bi ma la wanee ginnaaw nii nga fi. ni nga leen sàggane. di layamal. di fas ay sikkim. ah. di taalu dëkk di taal daay. si déggal kii. te. xoolal kii nee na ma tu es fait pour le Sénégal pas pour Guédiawaye waaye nag foofu tamit nag. waaye taxul ñu lay bàyyi itam. looy tontu la bari di wër Sénégal. waaw dëgg la looy tontu. non booy dem da ngay dem ndax farat. lan laay tontu lu may tontu réew mi la bëgg de. réew mi ma bëgg waaye ku ci ne am nga foo jógee. am na foo jógee nag doom day. nit moom bu ñu nee baax na te mbokk yi seede wuñu ko daanaka. dëgg day xaw a des day xaw a des. maanaam yow daa ametum Sénégal. waaw waaye Guédiawaye laay jógee nag bu may dem biir Sénégal Guédiawaye laay déparé. samedi moom da nga ñëw Tëngéej. waaw samedi war naa ñëw Tëngéej 15 heures. sama conférence cité Mbaye Jacques Diop. waaw vendredi samedi à 16h. vendredi daal war naa ñëw bu xëyee suba teel daal dinaa ko jox oto bi Alaaji. waaw mu ñëw moom Tëngéej bu conférence jeexee. waaw mu fekk si waat ma Ndangaan encore. très bien. man maa koy dawal ba Ndangaan. déedéet. ok danga may boole kii. jibee lay indi. ok jibi ok. Chimère. jibi ak baax. xam naa ni Chimère de dina mel ni Alaaji. diggante protocole Ablaye Wade bi ak góor gi Njaay. waaye loolu it mi ngi mel ni diggante Ahmed Aïdara ak Chimère li ma koy woo par bis. waaw. non yu soog Mbaye Guèye Faye sax léeg-léeg samedi la ñuy laale. wala léeg-léeg ñu daje toog waaw Chimère. benn waaye nee na ma ni ngay woowee Chimère yaa ngi mel ni yaa ko ngénte. moo tax moo tax division fu loolu la ngay dégg Chimère rek ngay dégg. waaw Alaaji. Chimère moo nga dëgg de. mais sa waay Alaaji boo yendoog Ablaye Wade. da ngay mujj yërëm Ndiaye. ndeysaan. Ndiaye. Ndiaye man. Ndiaye mi nekk ak moom. bro mi ngi fa comme sécurité. Ndiaye nga fa. waaw. tubaab sax ma nga fa. am naa tubaab bu jigéen bu fa ne kër ga. ndeysaan. kër Ablaye Wade gën a neex ci réew mi ak bitim réew. nayul. Ndiaye. te maam war day wax noonu. ndeysaan. noonu la koy wooyee. ndeysaan. Ndiaye mi jëg daal di dikk
wóoloo rek. barki démb laa ko woon ndeysaan mu ne ko muy Ndiaye yaay fàttaliku ba ñuy ñibbi si keroog te ndeysaan. paa bi grand bu mu préparé woon zone bi ak mbaxana bu xonq bay kaala gi mais à 30 minutes de l'atterrissage alaaji ndeysaan. ngeen yéema bu dee maa ngi nelaw bu ko jógee bu ko defee ma jóg sañse sa waay ndeysaan. ñoom Ndiaye dugg ca bagage yi wër gisuñu yére ba te paa bi léeg-léeg mu takk ah kon de xam naa Ndiaye bi nga ko fàttalee. Ndiaye daa réew vendredi laa ko doon woo Alaaji Banko de. non alaaj bàyyi li nga lii moom ma ci dara déglu nga nañ yeggale fii ci Ndiaye waaw eggale Ndiaye dinaa ci ñëwaat. eggale Ndiaye mais dinaa ci ñëwaat. so Ndiaye ne nii bro mais mbër yére bi daa mel ne dañ ko faa fàtte te boobu 30 minutes a dox seen digganteeg gas sa alaaj day xool gars yi seen bët yi commencé bas bët yi di wàcc ci avion lañ nekk mu neex loolu mais dañoo ñàkk loolu mooy cër. waa tat loolu mooy cër. lay jaaw mais hôtesse ba lañ mu jowoo ba jet privé moom benn hôtesse doo nga fay ne du ñaar du ñett ñu ni ko. xale ba daal am fu mu ubbi rek bagage yi jooru si ci kaw nit ña bagage yëpp porot heureusement yëf yi ne. gars yi di wër benn par benn waa di nga xam ni buy tukki moom si olisi dina toll fii ba bitig bële kon noonu la bëgg a sañse. lay wax ko sax dama bëgg sañ. paa bi dafa sañse bay bañ ba pare xoolal génn ci cabinet bi taxaw na ñëw est-ce que mën ngeen sañse bu mel nii nit loolu ko bëgg. kon di ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr ndeysaan ma samba jëm yi ci Gandiol kenn du yow kenn du moom ndeysaan. yow yaa ñu xamaleeg autoroute péage bi ndeysaan. yaa tax ñuy romb bant yi yéeg bëgg na keroog anniversaire am nga koy xam. ak essence. dëgg pire ndeysaan. yaa ma yóbbu aéroport Bourget ba muy ñaari yoon Charles de Gaulle laa doon jaar war la beneen ba xaw ma Orly la xaw ma fee Njaga Njaay di jaar wala ñoom Mantulaay di buuxante fan si Orly. ay Charles de Gaulle waaw ñoom Mantulaay bu ñuy tukki fa la ñuy jaar di buuxante dina yow yi. waaw di mbët mati sandi yow fu mu la jaar. déedéet non Bourget alaaji foofu amul lay jaar nag. alaaj foofu boo leen ñëwee dañ naan passager ngeen yëkkati seen loxo ku ne ñu jël sa passeport ne nii bu dara desul lu dul yow sa jet bi ngeen ñëw na ba jege waaw. ñu leen dem leen amul yuuxu amul ay ja police amu fa ay jaar police ak Samba Kore Ndiaye rang ak non doo leen bari doo leen passé juróom-ñett wala juróom bàyyi naa fee nag. waaye alaaji seen Njaga Njaay nga xam ne escalier bi rek balaa nga koo jeexal daanaka wuyu ma yaa ko football 45 minutes premier mi-temps yi leen nuru nga génn aéroport bi ñàkk. Rasulullah lekk gi fee alaaji dañ koy limité fa ñuy xoolee sa passeport. lekk gi daanaka añ reer ndékki la ñetti yoon doo ko ñeent te fee nag moom saay boo maree ne oui madame s'il vous plaît oui la viande s'il vous plaît oui monsieur s'il vous plaît jus d'orange ok de l'eau madame s'il vous plaît yow da ngay lekk ba egg si. yow da ngeen di foo lekk gi rek jar naa bàyyi Charles. am ku ma doon wax naan ma bu fa jaar Ahmed del daw coow xam nga ne nguur gi gayen ak Ablaye Wade ak ñoom bu mouvementé bi ma ne ko yow yow da nga maa bañ dalaa bañ koy yow yaa ma bañ dëgg man mi naan gis jet yi nii rek ñoom Messi ak ñoom Chris nga xam ne seen doon nga ci doon am. ñu ne la kaay yéeg déet ni waaye nga ànd ak buur nga naan ma ay Ahmed del taw coow waa nguur gi fii la ñuy jaaree gañ laa bañ ma ne ko nañ ma rey waaw nañ fexe ba bu ma ni cëpp jas rek nañ ma faat bu ñu xaar rek bu ma ni cas rek Njaay jox ma sama machine bi machine ban ordinateur. waaw Njaay Njaay Daara waat di jaar. ak Rasulullah ay waxtaan taay ba ca kaw mani wuteeg mani non alaaj waxuma kenn alaaj bàyyi ma dugal tës bi rek ak Rasulullah man kay sawaay moom vraiment taluma ay coow quoi non sawa alaaj sawa mun daal Ablaye Wade laa wax point non di nga reetaan de. non point léegi-léeg nga dégg nit ñi naan la waaw pourtant xool leen de ñoo ko fi doon attaqué dugg na fi gën waaye gis nga man ku ma ko jox xam nga laa lay wax su dellu si waatoon tey ne daa bëggaat 3e mandat tey ma ne ko 3e mandat dañ ko fiy tere waaw réccu ma ci 1 point
alaaji 1,1 yota. ci position nga ma nekk. waaw ci wàllum troisième mandat ci la bëggoon booba. merci beaucoup. Afrique dañoo toll foo xam ni li Landing Savané wax loolu mooy dëgg. waaye jamono yi. troisième millénaire gi alaaji. 21e siècle. ñaari mandat doy na ca point final sëkk ak barke. àdduna sax dañ ko werantee. dañ koo weranteetul. nga ne ay léegi na Ablaye dellu si waat bëgg ñett wala ñeent wala may leen ma may yeggali position bi du suppiku laa la wax. léegi nag mënuñ ko koo bañal ba pare. bëgg koo nangul ñeneen. waaw Sanjiri famille lañ ko xamee noonu. léegi ay gayeen yoo xam ne gayeen dañoo dëgër bopp man ci ñii rek laa ko gisee mais gayeen yi naka jekk ñoom dañ di ay kilifa diine sax di ay ñaankat. léegi ma ni Chimère alaaji te su tey bii li tax ma koy guddal nii maa ko xam dina ma koy guddal nii baax na lu leer laa la wax alaaji. te su tey bi alaaji garaaw na de. bu tey bii. waaw. mais te su dem bi dégg naa am na solution de. ah bon. ndaw si delloo nañu ko de. ah bon. alhamdulilah rabbil alamin. waaw sama benn xale bu tudd Serigne Saliou Sy. nee na ma delloo naa ndaw si de. ci borom kër. waaw ci kër gi. alhamdulilah alaaji li day war nga moo teel wax ci fajar ba tey. waaw delloo nañ ko de. alaaji war nga moo ba ma ko woon ci fajar ba tey maa ngi texe texe. ndaw saa ngi nii delloo ci toog ci lalam. mi ngi nii moom la robb bi la soloon démb sax. ma nga doon delloo ci lalam. sama xarit bii Serigne Saliou Sy. ci këram. waaw ci këram la ko delloo. gindaaleel ko ay pom ak yëpp ak ndox. def na médiation ba kii ba lépp normal. léegi ci kër ji lu mu wax nangu la. dina nangu. alhamdulilah. Saliou Sy mi jar na ñaanal de. si Saliou. si Saliou Sy sëñ Saliou Sy jar nga ñaanal de. ndeysaan ca tur ba la. moom yu baax lay def ca tur ba. xoolal addunaam yëpp xale bu tawat mu jënd ordonnance. noonu mbaax mi ca tur wala. ku amul hôpital. ku amul kii mu yóbbu la hôpital. ak ca sant wala def ay ket dajale. sant wala. wallaahi. sant wala tur wala. wala mosuma yónnee benn message lu dul ni ku ñu war a jàppale. mani xoolal xale bi. mani lii rek mooy addunaam yëpp addunaam ku tawat mu nekk ci. mani kese. dama ni ca tur waa ca sant wala. wallaahi Saliou Sy aywa ndaw si comme dem na ci sëyam de alhamdulilahi rabbil alamin. baax na. alhamdulilahi rabbil alamin ndeysaan. jëkkër ji na téye rek. lay na téye. solution kon am na léegi. alhamdulilah lii nag lañ bëgg ngeen wax ñu ba xam am na solution waaw wala déet. su may déglul mani. waaw. waa ji alaaji. waaw. daa dem daal ba yëkkatul boppam. ci ngóora. waaw. te mi ngi soxna. xëy na bis daal ne day faju ji. soxnaam it di ko gunge. waaye bañ demee daal ba dugg ci biir àll bi. alaaji. jaasi la jël de ndax li yenn nii moom xam naa ne jaasi rek ko man. ne di picc dagg loxo jabar ji. li tax mooy waay tës bi sànq ba tey maa ko xam. non loolu amul waay. waaye déglu rek. waaye non alaaji loolu amul. kii la tampi la fa la xewee xanaa tampi. côté yooyu la côté yooyu la. non côté yooyu la. non li ngeen di wax amul. côté wuy ma côté loofi. li nga ko ma ko de. déglu ma yëgalee alaaji. dagg loxo. dagg loxo jabar ji. ndax xam nga lan d'accord ma ne. ndax xam nga lan. waaw. du ma la jëfandikoo kenn dootu la jëfandikoo. lii la nga naan bañ duree jàng. benn texte ndaw say yëngu. benn texte ma nee na ma booy reetaan da ngay mel ni kaboy. mu lem loxo jabar jorot alaaji. man ku nekk alaaji kii di nga mel ni kaboy. wuy ma li muy nettali nii. wuy ma roof ca caaya ja. dañu bàyyi loxo ba. di dàqanteeg ndaw si daanu affaire bi rot. lan la loxo ba. daa dagg loxo ndaw si. waaw def ci poosam. waaw yow ci caaya ji waaw. astaghfirullah. lii moom lii moom kii. man de lii de xaw ma luy doon solution bi ci kaw suuf laa xam. yàlla tey kii moo bon. papa xale bu jigéen moo wax. ni ko daal comme man nekkatuma góor. non. dootuma la jëfandikoo. waaw yow dootoo amal kenn njëriñ. te woo ko ne ko kaay gunge ma damay faju ji. kii loxo ba tibb. ca àll ba. ndaw si daal. loolu ndaw suuf yow moom sens. ndax na boppam nag. ndaw si dina amaat beneen jëkkër bu baax di ko mën a muñal loxo ba. Chimère.
pare gàddu loxo ba yóbbu. jëkkër ji boppam. loxo ba rotee da ko fo. yóbbuwaat ko. téye ko de moom du bëggoon rey ndaw si. da ko bëggoon rey kay. mais léegi yóbbaale na loxo ba. ah ko gisuñu ko bëggoon de. rey de. lii moom alaaji moom lii moom niñ kii affaire bi xam naa boo demee da ko doon xàcc pour dóor ko ci bopp bi gone gi yëkkati de baare mu dal ci loxo bi xam naa boo demee loolu la da ko doon rey de ak lu tax mu ootal ko yóbbu ko ba ca àll ba. kii moo mën a tooñ nag doomu jàmbur nag. Soumer waate waay. acca jox ma. sama problème sama rakk bi jëkkëram moo ko def ni affaire bu ñaaw bi. jëkkëram lan la ko def. dafa dagg loxam. dagg loxo bi. waaw. lu tax mu dagg loxom. kanaa reewaani rek. kanaa def réew rek mu def ko. ah déedéet naka ngay amee sa jabar ngay dund ak moom yaa ngi dégg nga xëy rek benn jour rek nga dagg loxom lan mooy problème bi. moom dafa amoon problème góor. jëkkër bi dafa am problème góor sama rakk bi loolu la wax. neen dafa amoon problème góor léegi nan envoyé benn sëriñ moo ko doon faj. après sëriñ bi mu faj bu mu yàgg nee na demal kees am na benn clinique bu nekk foofu demal foofu pour na def la opère. bu ñu demee waa ji bu mu demee foofu gars yi nee ni mun nañ ko opérer waaye opérer bi tant saas la waa ji bu mu déggee loolu mu daw léegi nag mu daw bu mu ñëwaatee kër gi mu nekk foofu ay weer après boo jour korité bi moom man ak moom sax waxañ neen téléphone man ak moom bu yàggul mu jox sama rakk bi ma ne fekkee li ngay rey si korité bi doofu na nga desal mais gannaaw sub danaa fi ñëw ma ne waaw xam nga foofu comme problème amul moom ak jëkkër bi léegi jour aljuma bi alxames la ñu korité jour aljuma bi après gars yi woo ma téléphone nee ni sarak bi dafa moom ak jëkkëram dañuy xeex léegi jëkkër bi dagg na loxo. sama problème mooy est-ce que moom wax na la li nga xamante ne ni jour bi problème bi amee li causé problème bi li déclenché histoire bi lan la. nee ni moom dara bis boobu amuñ benn problème. ok jëkkër ji dafa jóge fële rek ñëw jël jaasi rek dagg loxo bi. jëkkër bi daf ko tàggoo nee ni maa ngi xëy fu ñu wax fanaay mu dem bu mu yàgg ñëwaat ma ne am na ko ma woo suma mag bu jigéen bi doomaram bu feebar woon ñu ngi koy yóbbu hôpital ñëwal na ànd foofu ñëwal mu wax ndaw si ñëwal na ànd foofu fekk ndaw si muy bale neekam mu teg bale bi mu jël yére am jël kaalam après mu jiite moom ndeke muy def jaay si biir kii bi mu dem bu mu yàgg rek cork fi loxo bi wadd fii après mu buggaat ko dóor beneen jaay si jëkkër bi daanu suuf après mu daw moom jëkkër bi for loxo bi dakkak bu mu dugg si benn chef village mu ngi fa tudd Amadou Diakou kooku moo leen tekkale kooku moo woo oto ñu jël si ko yóbbu ko ñum wax ko maire fanay bi affaire bi noonu la dem. d'accord ñoom ñaar ñaata lañ see. ñaata ëpp na fukki at di yaakaar na. ñaata doom lañ am. ñetti doom. am na ñetti doom. waaw ñetti doom yu góor. ok kon jëkkëram bi affaire bi da ko dab. waaw affaire pour kii bi feebar bi. waaw daf ko dab. bu mu ko dabee ñoom ñaata at lañ dund ak jëkkër ji ci feebar boobu. sero on foti duuɓi ɗum ne wona duuɓi ɗi e ko waji o heeɓi ɗum affaire o heeɓi ɗum ko yawara wane duuɓi ɗi tan expliquer problème bi nu mu demee en pulaar. rimaya haala pulaar duuɓi ɗiɗi ɗum heeɓi ɗum nag wax ci commencement bi ba fin. rimaya haala kina ɗum komisi haade ɗum komisi ɗum are mu duuɓi ɗiɗi ɗum komisi no yeɗa ni sohlude am mais ça ba tuɓɓimo am tan affaire o yanat. d'accord léegi yow ana waaji dafa daw nekkul si dëkk bi. am na ñu wax dafa daw am na ñu wax ay mbokkam ñoo ko nëbb. ok moom ana ay mbokkam ñu ngi foofu. ay mbokkam yëpp mu ngi foofu. yéen ak moom da ngeen bokk. bokk nañ kay. kon yéen seen mbokk seen famille bi yëpp benn la. waaw ñun bokk nañ parce que man ak moom sama ñaari papa ay doomi ndey lañ. mook sa jëkkëru rakk bi. waaw. ok léegi yéen naka ngeen fas yéenee def. ñun kay kii man dem bëgg na jàpp ak après ne sëy bi tas nay jël doomam jël àllam jël lépp fay ko deretam man loolu laa bëgg. comprendre ma waxaatal répéter li nga wax. man daal lu mu bëgg kii di daggana lokam yàkkaana addunam léegi sëy bi na jeex doomam yu nekk foofu ak àllam lu mu am foofu naka récupérer kii jot après yëpp muy jot ko mu mën na laal yoon lu mu war a def nañ ko def. ok yéen daal da ngeen bëgg yoon def lu mu war a def mais sëy bi moom dafay tas. ak kon actuellement nii dafa nekk ci buum. waaw dafa nekk parce que jour bi loxo bi daggee jour boobu la gëj a gis jëkkër. waaw ba léegi kenn gisu te ay mbokkam kenn ñëwul si ñun sax wax nii wala ne. non n'est-ce pas lu mbokk bi benn la mais amul koo xamante ne dafa bokk ak jëkkëram ku ñëw ci yéen. déedéet kenn ñëwul. xanaa moom lu mu expliqué foofu noonu ak yéen lu ngeen expliqué dafa am différence. amul benn différence la. problème bi xanaa moom lu ay mbokkam ñi woon nañ nee ni nu yóbbu kii faj kenn bugg wax kee dafa dof nañ ko yóbbu ko paan hôpital dalal kel nangam ma ne kii
man duma dugg si parce que dara jotu il faut yoon def liggéeyam loolu nañ ko jàpp ba pare doo ko wax waaye mu def ba pare bëgg wax yóbbu leen kii hôpital kii nag yóbbu man loolu dum si nangu. ok ñoom dañoo déclaré ñu ne sa jëkkëru rakk bi moom wérul dafa dof. waaw loolu la ñu wax. ok man tey ñëpp ñu nekk foofu yëpp xam na dara jotu problème la wax ni moo ko amee. waaw. waaw. voilà léegi yéen est-ce que dem ngeen police pour porter plainte. pour ñu jàpp waa ji. dem nañu foofu dem nañu police gendarmerie jox ma ko mu convoqué leen convoqué yaayam ak rakkam bu góor ak rakkam yu jigéen indi foofu waaye jàppuñu ko. lu tax jàppuñu ko. xam te moom dañuy waroon bu ñu wooyee ko jour bu ñu wooyee parce que ñoom am na su numéro téléphone woo ma ñëw teewam indi xale bi waaye defuñu dama dégg rek ñooñu dem nañu foofu wuyu si nañ waaye ñibbi nañ. ok kon jëkkëram moom dem na wuyu ji police. déedéet jëkkëram demul. famem ñoo dem. yaayam moo dem. yaayam moo dem. waaw léegi waa ji moom ba léegi jàppuñu ko. ba léegi jàpp la moo tax. xam. léegi la nga bëgg. kan man. waaw man kay dañ bëgg ñu jàpp ak. da nga bëgg ñu jàpp ko. waaw mais moom instant bi nii nekkatul ci dëkk bi foofu. ah am na ñuy wax dañ ko nëbb foofu am na ñuy wax daw na. waaw. d'accord. waaw d'accord mais lii dafa daan am foofu noonu wala musul am foofu. lii musul am foofu. bii mooy premier cas bu fa am. waaw bii mooy premier cas. waaw. d'accord nga ne dafa am lan. benn sëriñ muy foofu. léegi bu ngeen amee problème léegi dañ leen bëgg indi ngeen def leen arrangement. arrangement ngeen bañ daal xeex. ngeen bay xeex. lu sëriñ bi loolu la nekkee foofu. est-ce que comprendre nga wax bi. maa ngi lay déglu. waaw sëriñ bi buñ xeex bu mel ni amee xaa bu mel ni bu amee. dafay woo kii borom histoire bi ak ku def histoire bi nu bëgg waxtaan seen biir bu ngeen jubóo. ok kon yéen sëriñ boobu oo na leen yéen oo jëkkëram. pour ngeen waxtaan. waaw moom mu bañ. yéen ngeen bañ. waaw yéen a bañ. waaw lu tax. lii mu man ka lii il faut mu yoon li def liggéeyam rek man loolu laa si xam. ok parce que yow daal da nga bëgg ñu delloo. man de lii nag mooy ndar ràññ nag. des na de ràññ kay. papaam wax na. waaw benn mbokkam wax na. xaaral ñu dem publicité dellu si waat. loxo baa nekk nii. waaw ni nga ko def. ñu ko wàññi nii. ni nga ko def. waaye lii loxo bi dagg na ba wàcc di. moom yóbbu na de. tamit. ñu commencé tas ci nekk nii. ci biir kanam. waaye lii moom doyul waar. li tamit de. kan moo ñëw. kooku mu ni. Pape Alé. Pape Alé la. ku ne gunaas gi. waaw. Baye Alé bëggam dëkk bi. ma ne. waaw. Kolle Ndiaye dinaa la ko présenté dégg nga Kolle Ndiaye. Kolle Ndiaye. ma nga gunaas waaw. pour lan koy présenté lu xew. non non kii naa fee mais kii gisuma ko. demoon nga ci kan. Fatoumata kii comment dirais je. maire Fatmata Bathily. dem naa ba yegg poste de sa affaire roi boo demee keroog jour boobu xëy sur quoi. non non nee naa la hôpital Waré Sarr la gunaas la nekk. ok. mais ku roi bu duwee de démb rek la ma mujjee woo de. di ma wax benn xale bu réer ca koñ ba ñu ngi koy wër noonu ba tey ci fajar gi la ma yónnee léegi audio ne ma xale bi feeñ na marché Njaareem la feeñee. ak a sonn ak a sonn alaaji. kan si. suñu bàjjenu gox yeeg suñu saasaam yi nekk ci biir gox yi comme ñoom mère Fatmata Bathily googu. ay jàmbaar lañu. alaaji lu fa jëm ci wàllu jigéen. nit ñi daw si yaay ami jum ci bàjjenu gox la. xale bu réer nit ñi daw si. xale bu ne ci xat-xat wala sa ndey ak sa baay génnee la maar day taali. ñoom la ñuy woo. waaw. Abdoulaye Wade moo am vision. am na vision waaye waroon naa am na alaaji ay mesures d'accompagnement de bàjjenu gox yi. alaaji bàjjenu gox yi dañoo sonn. alaaji maire yi ci ab dëkk. bu amee njëriñ. moo war a jël en charge bàjjenu gox. waaw parce que affaire locale la. dëgg la suñu dëgg la de. waaye dañoo boole ci. waaye ñi maire bi di fay. waaw mais ministre de la femme bi tam war na leen di bàyyi xel. waaw. alaaji bàjjenu gox yi balaa ngaa xam ne dañoo liggéey dëgg nga ñëw ci suñ tunduwee dugg biir banlieue ba dugg fa rek. yendalatuñ fanaanatuñ dañuy def liggéeyu délégué de quartier. leer laa la wax. wallaay ndeysaan. poste de santé itam ñoo ci ne. délégué de quartier itam alaaji. maa ngi leen di fàttali. di fàttali sama bopp. nañu wàññi convocation yi ñuy yóbbu. donc à la soit. kay délégué de quartier lii rôle am
mooy médiateur. waaw mais non bu la médiation. joxee convocation ne ko nit tee def sa poche. waaw dem ci ki nga war a jox Waxtaan ak convocation bi jàmm. toog ak moom waxtaan ak moom. dañ koy def de. waxtaan ak moom jàpp bari nañu koy def moom. waaye koy def. ba ma waxee. Bari na de. pour ñi ko man te defuñu koo tax. waaw waaw am na ñoo xam ne moom du leen ca fekk moom. waaw loolu nag am na ñoo xam jàpp ne bu ñu yàkkamte ne ban jox leen ban dem yóbbu. mais non mais moom délégué bi am na sañ-sañ police boo xam ne ñaan ko sax. mun na ànd ak ki kalaame dem police. non ñin sax dañoo amoon benn commissaire boo xam ne alaaji jigéen la est-ce que nekkul woon soxna Bintu sax. waaw moo faat Bintu xaw ma Géejawaay. waaw. waaye gis nga moom ay délai wu convocation ay 48 heures alaaji. moom délégué de quartier bu la ko joxee sax daf lay wax ne la jéego bu njëkk bi. def ko mooy wooteel ñiy jote sa kër. nga jéem a def médiation. looloo la fekk. booy benn ñaar. ah te soo leen ñëwaatee ci police bi aussi alaaji. danaan la kii moom moo la plainte. waa léegi kaay leen ñu waxtaan. ok moom it dafay defaat beneen encore médiation. waaye commissaire boobu baax. waaw billaahi. Yal na ko yàlla jigéen la. dana day def médiation ci bi ñun amoon na ñaari soxna yu jote woon ñun ñu wax noonu suñu koñ. ba ñu juboo mais ñu demaat encore riiroowaat. ba ñu demaatee deuxième médiation moom moo ko def. jaabi. moom moo ko def de. moom moo ko def de. day ñëw woo leen ñu ñëw ne leen yéen jigéen ngeen man jigéen laa. macha allah dëkk waaye jigéen nag dafa metti lii ak lii ak léegi. mais gars yi déferment yi gaaw nañ génn xeetu gaaw goo xam ni ñuy def ba police bi du fees. ah jaaduwul. délégué de quartier yi. ak imam yi. fii la ma romb ak scooter am. dellu si waat leen accéléré ca bayal bi. suuf si naaw ñëw ci sama njaay mi wala dal sama kaw te boobu sangu naa ba diw. médiation may wax ak moom mu tàllal ma loxo. ñu weq alaaji. moo ko dugg ci kaso. médiation am na solo de. détention préventive am. xale ba toog fa ay ñaari at attewuñu la. xoolal loolu. xoolal loolu rek. loolu àdduna bu tukki la. sama madd bi ma doon jaay. la def suuf xajamal ko. jaabi. fa la coow li jógee yu ndaw. ñàkk fay na. léegi muñ wala bàyyee yàlla. moo tax nag non c'est que délégué de quartier yi alaaj waaw convocation. imaam yi. nañuy def seen nañuy taxaw li ñu leen di doyee. waaw. islaahu saata bayn. yaa ba ci nekk de sa maam wax na ko de. ay nit yu dëngoo nga fexe leen jubale. am na solo de. waaye yow yàkkamtu lu dul nit nga ni délégué de quartier nga féeteeg maire ba. bu ko kenn tuddee nga song ko tudd. poussé maire ba mu kalaame ko. dëgg la de. yàkkamtu lu dul convocation ñëw nga yóbbu ko boole ci ay menaces. bu nit di organiser set setal ci koñ bi sax mu leen ne àndul ak maire. dañuy def may kontaan. yow délégué ba ca boppam yaay njëkk a oppose yow. nga bëgg lu neex. baaxul de. baaxul de. yàlla may liberté rek. baaxul de. yàlla sutural rek. waaw. mais yàlla baax la ko maam Cheikh daan waxee baaxul de. mani. waaw El Hadj. mani. waaw El Hadj. léegi foo ne nii. maa ngi nii Yaraax. Yaraax. côté bi nga ne Yaraax na wala embouteillage baa nga. xam na yéex de. Yaraax na. embouteillage moom. am na. xam na embouteillage moom. kon yaraaxul. non Yaraaxul de. ok kon acca ñu dem. Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic sur la 89.7. Nous avons choisi la route de Yaraax pour continuer notre progression en provenance du côté Mboulanterie Kapa, destination rond-point Escouade. Là-bas, c'est pas compliqué. Certes, il y a des ralentissements, mais l'autre mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation foofu bu dee nag da ngeen génne du côté sortie Colobane vers rond-point Escouade jaaree ko service des mines foofu xaar leen ko beaucoup de lenteur des longues files de voitures qui peinent à progresser moo leen di xaar si ak boobule naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko sur l'autoroute bëgg a progresser vers le rond-point Colobane foofu aussi yéex na une très longue file de voitures sont à signaler si ak boobule pareil aussi sur l'autoroute pour ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Colobane vers centre-ville jaaree ko nag rond-point pompier foofu dafa saturé complètement ay voitures yu bëri ñoo fa nekk di am difficulté daal di progresser donc vous êtes avertis sinon vous allez perdre beaucoup de temps si ak si boobule la. waaye njaajëfatee aywa sumeer ñu dem. noppaliku wala sax feesal seen réservoir station Chalieba bi nekk ci aire sud autoroute de l'avenir ci wetu aéroport AIBD bala péage Toglu bi ubbil na leen ay buntam ñëw leen bànneexu ci jàmm ak salaam ci suñuy service yépp ci piste bi ba ca boutique bi ci noppalikaay bi ba ca julleekaay bi ak yeneen aire bi nag yéen rek a tax ñu tabax ko kon nag bu leen fi kenn njëkk yéen la ñuy xaar Shell Full Save ak technologie Dynaflex suñuy carburant yi gën a xarañ Jolof Chicken mi ngi fi di bëri
succès. Oui, après Jollof Chicken Mariste, après Jollof Chicken rue Mohamed 5 pour ñu nekk centre-ville ñëpp. Jollof Chicken yegsi na Mermoz soo rombee dépôt Sotrac bi toujours xoolal ci sa droite di nga gis restaurant Jollof Chicken bu rafet ñu aménagé ko ba mu mel ni France ñu aménagé ko ba mu rafet musuma gis bi aménagement. Attention, ça c'est Jollof Chicken ku koy inauguré ñu ne le vendredi 4 juin Viviane moo koy inauguré. Viviane dina fa ñëw 18h ngeen photo ak moom Viviane daal di dagg ruban bi waaye toute la journée mën ngeen a jënd seen Jollof Chicken ce sera le vendredi 4 juin waaye nag Saint-Louis waajal leen le 25 juin ñu daal di inauguré li nga xam ne moom moo di Jollof Chicken bu Saint-Louis après les Maristes rue Mohamed 5 Mermoz ce sera le vendredi 4 juin avec Viviane le 25 juin ñu daal di dem nag fi nga xam ne moom moo di Saint-Louis ah dama ni Jollof Chicken ak neex lii dara du ko fay. dama ne mosal seet Jollof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. Xadi lii lan la Anta bébé Aïda dafa booy mu yow xanaa doo ko couché Tima mooy banati mooy couche bu bees bii dul booy xale te di ko aar mën na si nelaw ba yeewu te du ko def dara du senn te sa loxo bu niinee wala mu tooy kol bi day jàpp ba tey waa moom fan laa koy amee am na Auchan Carrefour Supeco Sen Teranga grande surface yëpp wala si marché bi la gën a jege dama nii gaawal uti ko dañoo nekk sax ci promo boo jëndee benn paquet mën nga gagné benn cadeau Tima le partenaire idéal pour votre bébé. Wizall Sénégal mooy distributeur monnaie électronique Weko Banque Sénégal ak Banque Atlantique Sénégal. Choumer. acca yóbbul ñu dem continuel. aywa. papa yow dégg nga li soxna ci wax en pulaar ak magam ji nii lu mu wax. d'après ñoom lu ñu expliqué yow lan nga ci mën a indi ay leeral. waaw léegi comme laaj nga ma man xaw ma woon ci dara te dégg naa comme ñoom dégguñu olof moo nett la moo wax la li ñuy wax ci pulaar kii nee na dafa am problème ak jëkkëram te du problème c'est que dañ doon bale bu muy balee mu woo ko mu ni ko kaay ñu nuy fii suñu benn xale dafa feebar moom mu teg bale bi ñu ànd dem bu ñu àndee dem ñu dox boo yàgg rek mu ndeket moom mu ngi yore jaas mu gor loxo bi mu ni ko man xam nga man dama feebar te xam na du ma wér comme que wax nañu ma loolu te buñ may opéré mun naa ma dee mun naa ma dund comme que loolu nag man dum la bëyi nga sëy ci man de bu ma dee nga sëy ci beneen góor dem lay rey balaa man ma dee loolu moo tax ma dagg sa loxo te man dem la bëggoon rey léegi nag bu mu daggee loxo xale bi daw mu dab ko pour bugg ko jam jaasi beneen jaasi yàlla def mu daanu bu mu jëkkër ji si boppam jëkkër bi ci boppam Cheikh nu mu doon dawee kii affaire bi lonk ci kii dàll yi mu daanu bu mu daanee fekk soriwul beneen dikk fu ñu doon dem fekk mu ngi yuux ñu dem dikk bi yëpp ñëw fekk xale bi agsi ci ñooñu fekk ñooñu ñu ngi daw ñu ngi ñëw moom tamit mu ngi daw mu ngi dem ci ñooñu. ñu daje. léegi nag mu ni man dem koy rek fekk man comme que man damay feebar du ma bëri keneen takk ko. léegi nag bu ñu demee noonu ñu dem porter plainte bu ñu porter plainte gendarmerie et tribunal ak ñu jël ci yóbbu ko tribunal depuis bu ñu jullee dañuy julli tey ci léegi fii problème bi am depuis boobu ba léegi jëpp ñu xale bi jëpp ñu ku def loolu te léegi ñu ngi def ay pexe pour xam ñu dañu leen ñu ni xamuñu ndax dañ leen may xaalis te xam nañu loolu du ñàkk dañ leen corrompre gars yi pour bañ waxu bi xam nga dagg loxo bi moom la ko yëpp dem te kenn jëppul nit ki kooku dafa am lu tax mu fokk ñu yaakaar ni am na lu nekk ci biir léegi nag. depuis wax na ko carrément ne dama la bëggoon rey. te ñoom ñeneen lu tax ñu bugg yoon taxaw ci
ci li mu ci war taxaw xam nañu bu fekkee yoon wa defu ko dara buñ ko gisee dañ koy rey. ñoom dañoo bëgg famille bi dañoo nar a fayu. dañuy na fayu famille kii ñun nee nañu wax buñ ko yoon boo ci waxul kon yoon moo leen di yebal sax nañuy dem fayu c'est que buñ ko jàppoon jaarlee ko yoon kon duñ ko gis duñu mun fayu mun na am balaa sax ñu waaj bi génn seen xol fekk problème bi génn na ci ñooñu. te bu boobaa problème bi doo xam fan lay yem. parce que ñoom dañoo am ay liens de parenté. waaw léegi seen xale yu bare sax mbokk kii am na ay doom baayam ak doom ndeyam ak rakkam dégg nga de ñu ngi sax bugg fayu léegi nag dafa am benn sëriñ bu ñu yaakaar woon boobu ba léegi wowu leen ñi nga xam ne ñu gaañu yi dañuy dégg rek woo nañu xale pour waxtaan ak kooku ba léegi kenn waxul ci dara loolu ñooñu daal fu ñu nekkee ni dañu ñaan nguur Sénégal même président Macky Sall ci boppam dañ leen ñaawat ci bu mel ni nañ ci jël ay mesures. affaire bi fan la amee ban dëkk. affaire bi mu ngi amee fu ñu wax Ancang côté Ancang dégg nga côté Ancang bu ñu jógee foofu benn chef de village bu ñu tudd Ama Diop. waaw non kooku sax moo ko sooyee moo ko yóbbu jël woo oto. dégg nga de. Fuuta la waaw Fuuta. dégg nga de moom Ama Diop moo leen dimbal sax moo dem woo benn borom oto ñu jël ko yóbbu ko Fanay. parce que boobu moom mi ngi saigné deret bi mi ngi tuur. foofu yëpp mu ngi tuur beneen loxo bi sax du question sax dagg naa des na déedéet dafa dagg ba ma jeex. maanaam bi nga ko dóoree jaasi. bu ñu ko dóoree jaasi loxo bi dagg xale bi daw moom ku dagg loxo bi dafa jëlaat loxo bi ci suuf def ko ci kalam muy daw ñi boo fekk nit ñi ñu ngi jàpp ki mu sànni leen loxo bi waaw man de laa lii la ñu waxoo te mun ñu ko wax ci wolof. man de dëgg fa yàlla day man de waa léegi waa kii moom bu yàlla dogaloon tey mu jiitu jabaram alaaji fekk jabar ji ñoom ñaar ñoom ñu nekk ndaw ba léegi xanaa kon moom day dekki wala buy dem day yóbbaale ndaw ante ko def ko ci poosam loolu la bañ nee na dañ ko doon yóbbu alaaji di ko opéré ji mu ragal ne buñ ko opéré mën na caa jaare dee waaw mu ne kon xaaral mu reyaale jabar ji moom laa la wax sànq ma ne la cor gi da koo moy de mais nee na da koo bëggoon a effectivement da koo bëggoon a rey éliminer quoi di nga mën dafa xàccuwaat pour coraat jabar ji fent daw fekk boobu loxo bi wadd na ba pare lii tentative de meurtre la waaw de meurtre la dëgg man de nag fii nag la bët yem nag fii ak préméditation nag ndaxte moom dafa woo ndaw si ne ko ñëwal seeti xaw ma kan dafa feebar ndeke boobu mi ngi lonku jaasi bi te ndaw si gisu ko ndaw si ànd ak moom ba ca àll ba kenn nekku fa ci la ko coro jaasi ay man lii waa léegi alaaj lii yow nan nga ko mën a tuddee man yabaate de ci la bokk alaaj lii est-ce que yabaate la wallahi moo ko lal di débi àlla fa ak lu ndaw si mën a defit de lii de moom yabaate la wallahi yabaate la est-ce que ndof tam dugg ci ndof la parce que nit ku yàlla bind yow tàgguwu la mook alaaji lii nii daanaka mook ñiy téye doomu jàmbur yi naan ko duma la may baat keneen du la jariñoo ñoo yem rek àtte waaw tey jigéen ñi nekk ay victime ci àdduna bi kenn xamul nu ñu toll duma la may baat bu soobee yàlla duma la jariñoo te kenn du la jariñoo foofu laa lay bàyyi rek waaye mais jigéen da di obsé sax ba nit tiim ko naan waaw duma la jariñoo duma la jëfandikoo waaw du la jariñoo na mel ni ko yor sa balbasti portable waaw duma la jëfandikoo di topp yow comme téléphone bu ñu sàcc de def réquisition di topp kii di ko topp buy génn nga koy topp yow ba nga xamee kii teel te toppatoo te nax te neexal nit bu parfait daal amul dangay ànd ak moom ci ay défaut ma qualité moom it mu ànd yow ci say défaut sa qualité ku ci nekk xool nag ni ngay defee ba défaut yooyu ñu xaw ko soppi jigéen sëy naa góor
góor gi ay défaut ëpp ay qualité am jigéen bi soppi ba ay mbokkam sax mbokku góor gi xam ni dëgg-dëgg suñu waa ji de soppeeku na par rapport ni meloon njëkk jigéen it mel noonu waaw góor jël ko defar ko ñaari góor ñooy fekk jigéen muy nekk ci mbedd mi di jaay seen bopp ñu jël leen sang leen toppatoo leen takk leen uuf leen ñu toog yor seen njaboot rëccu sax lan defoon bu njëkk lu ne mën naa ne ak patience aussi maa jomme égoïste rek égoïste rek égoïste rek moo ko jàpp yabaate égoïste rek yabaate itam da ci la bokk ndax doomu jàmbur bi ko yàlla bind tàgguwu la dangaa dem ñaani ko ñu may la ko yow boo demee ba télé faju jël boo mënta faju nga nekk ak moom ci teraanga waaw ay Seex Tijaan Seen Maktum nee na bu ñu takkantee góor jigéen bu ñu takkantee ci sëy kenn ku nekk boo toogee ñaari at war nga ni sa morom sama jikko yiw na sama jikko sell na ndax nekk gi ma nekk ak yow waaye bu ñu demee ba ci couple yi daanaka lal bi occupé 80% bànneexu tëraay occupé 80% ci sëy bi sëy amatul valeur te sëy yàqu na baax na ndax loolu moo ci war a gën a néew defaru ci wàllu jikko ci wàllu comportement ci wàllu tabax société jaamu yàlla gi moo war a occupé 90% yi waaye sama góor lu ne wax na ko nee na néeg ñaari la fa nekk lalu monsieur lalu madame saa bu amee ñetteelu lalu seytaane la bu seytaane ci boppam nag bàjjen ba fay tëdd bu la mbaxee tuuti doon seen seytaane tante ba fay tëdd ba la mbaxee doon seen seytaane baay ba fay tëdd ba la mbaxee doon seen seytaane maanaam bëgg naa wax ne lalu couple kenn waru faa tëdd lu dul ñaar ñi ko moom monsieur madame dëgg la waaw dëgg la waaye xam nga ni dëgg la yow soo jël lalu couple bi yóbbu ko ci àll ba tëral fa sa jabar mu foog ni da ngay bég ak moom nga jël jaasi ñàkk fay de tooñ rek daw dem sa yoon ñoom Oumy Gueye ak ñoom Njobe ñu leen di nuyu bu wér Aji Diallo sa xew bi samedi le 12 kon ñoom Adama Ngom jaajëf nga ne lan def li nga def ba pare daw dem sa yoon dafa daw nii dafa daw waaye kii xam nga ne mënta rëcc waaye mënta rëcc de kii mën naa rëcc ci mim réew mënta rëcc de réew mii mënta rëcc de non kii kon xanaa dafa laajtewul laa yaakaar ñu mën jëf ju ñaaw ak ju soxor fam ñoo xam ni li ñuy togg seen xol yi li Alima Njoon naan yàlla na xel de wallaahi yàlla na xel de jëf ju bon rek ngay xalaat jëf ju ñaaw rek ngay xalaat lu bon rek ak lu ñaaw kese jëmale ko nag lu dul nit ni yow déedéet bii nag moom alaaj nag bii moom ëpp na bii moom dëgg déedéet lii nag nekkul fiiraange dong de lii dafa ñaaw lii kay du fiiraange rax na mais lii kay du fiiraange rax na yabaateeg yare yi du ku et puis waa ji bu doon sax kese nag kese waa ji bu doon sax alaaj ndaw si da ko ne comme que léegi tëli nga yeewi ma te nag foofu sax ñaara fa am de foofu yow yaay am xel rek alaaji yeewi ndaw si mu dem nga am xel bañ a gàtt xel ba pare bañ tamit dëgg fa yàlla daal poussé ndaw si muy def naka su dul noonu nga yeewi ko mu dem wa ilaa moom ndaw si ci boppam mën nga koo yeewi mu ne la ba muy neex maag yow la woon doo dem ba feebar ma la fi bàyyi waaw ñaata at a ngi nii man ak yow ñu ne soit mënatu mu fee sëy lu ma sëyloo ak lu may bërti sax ba fii laay toog te loolu yomb na njaboot nañu léegi mu toog te loolu yomb na ci jigéen ñi nag lool am na ci ñoom ñoo xam ne ñiy toog alaaj ñoo ëpp ñuy dem foofu fuuf dalle ñuy toog mooy yow fii gis nga jigéen ñu bëri ñoom ngay gis ñu ñëw naan sama jëkkër dafa am problème
dafa am jafe-jafe kaay ma gis la saafara laa ci bëgg. waaw te ñooñu koy def yëpp am nañ possibilité dem mais demuñu dañuy préférer combattre ak jëkkër ji. waaye góor ñi léegi. xool moo kii nii moo jëkkër ji am na 7 doom. dégg nga loolu. maanaam mbir mi da koo def feebar la. dégg nga loolu. kii xam feebar boo xam ne da nga war dem ñu dindi ko. bu ñu waxtaanoon du dem day faatu. kan moo ko wax ne ko bu ñu la opéré da ngay faatu. kenn waxu ko de moom moo ko wax. ndeysaan moom moo ne moom bu ñu ko opéré moom day faatu moom. xam naa ndeysaan boo demee alaaji pour la première fois ci dundam. waaw muy dégg opération. voilà ñu ne ko kaa ñu opéré la ak film yi muy seetaan yaakaar ne bu ñu xottee naqam li day dee. non kii feebar bu ko def la. non yàlla musal ci feebar mooy noonu borom ba feebar bon. oui sama ndey moo kii fa yem kenn du leen tuddee doom. déet bu ñu ko yaakaaree dee. da ngay dem ñu dindi ko nga ñëwaat. su dégg feebar njaay. feebar gaye ay sànjari gaye ak lu ne di nga ko dégg. feebar gay. ak xiif gay. xiif gay nag xaw naa am de. xiif gay ci réew mi. duñu mbokk de. ay duñ ko tuddee doom de. feebar xiif. lum ñu tongal topp ñu duñ ko tuddee doom. sànjari gay de ko topp ku ne dégg xiif gay. ak ñàkk. ku ko topp ku ne. yàlla nañu ci yàlla ba mu wër ak yow Sénégal gii. sànjari gay de barki yonent bi ku ko topp ci tournée bi muy def alaaj di nga mës a dajee xiif gay. réew mi. moom mi samp moom xiif lu tax moom fi tuur. mani yow xamal sa bopp rek doo ko tuddee doom. am na ñu koy tuddee doom. duñu sonal ñu koy tuddee doom. ñi mbokkal. ay mbokkam xanaa. ñu fi def xiif. sànjari gay kay boo ko déggee moom sa waay mu topp ko rek yow. topp ko rek boo ko toppee mu woon la xiif gay de xiif de yow. mais lii fiiraange la. non alaay tës yu mosu fi am. dëgg la dëgg bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax. Salif bi génne ne feebar Diop feebar Njaay kay. feebar Njaay kay la. Njaay de. feebar Njaay kat Njaay nii kat alaaj laa yab sama yaay Njaay la sant. Njaay ni Sala bii Njaay na xam ne nag. na dëgg yàlla sama nijaay la ñoom laa yab de ñoom Sidaat Njaay ak Abdou Njaay. Toko Sidaat. yaa yow Toko Sidaat gayen gis naa ko keroog. alaaj de mu nuyul Toko Sidaat. waaye alaaj Toko Sidaat man dama ko fan. Sidaat de. Toko Sidaat laa gëm la ca Italie mi def délégation. naan diw ak diway dem tudd. non boobu moom. distance dafa xaw a sori nit ñi nag nañu am xel. bañ a bari mbooloo bi dem tuddi doom ji na bañ a bari. moom ngénte la Italie la ndax ndaw si rek Italie daal la ko yàlla. non Italie la sax. non mënatu ko Sidaat pour moom xam naa ne boo demee yéeg ci roppalaan ak yéeg ci fasam boobu muy dàq ñoo yem. moom bu moom dem Italie xoolal da ngay yeewu dagg paas dem. Dakar sax jotu fee ñëw ca xew ma. bañ ko découragé lee wuyu ma alaaj. waaw commencé di nga ak wuyu ma bañ ko découragé lee alaaj. la yebbi valise am ba. bon dëgg-dëgg dafa teewoon day tudd ji doom ji Italie noonu. non yow am na doom kay ma nga Italie kay. mu ne lii occasion la ñu génnaale réew mi waaye nit ñi fexe leen ba buñ bari. li alaaji li tax ma ñibbi Amdalaay. waaw Fuuta. foofu mooy sama dëkk Goroñ fa laa ñibbi léegi. maa ngi Abdalaay. tuxu nga jóge nga. Marloj yàgg na. sama mbokk yaayam nee nañ ma génn nga xeet. mais daal fi mu nekk nii daal nee nga daal tukulóor yi ma ne ko ba ma déggati fi ay tukulóor jaamu séeréer. yéen séeréer yi yéenay jaamu tukulóor yi. Alaaji waaw. Alaaji waaw maa ko wax. waxtaan na neex borom kër gi maa ko wax. waaw léegi loolu Alaaji man maa ko wax. waaw lii neexatul di. Alaaji seetal yàlla. waa ji fi ñëwoon keroog la. man dama war a def weekend bu ma yàqal. waa ji fi ñëwoon keroog doon te doom ji réer. waaw. suñu copain ba. ñëw rek songu seetkat bi. nee nañ ma. ku jigéen na ko for dem jox ko góor boo foree doomu jàmbur ju ne ma ne ko déet sëñ bi defal ndànk yow dañ la yow bal boo la yebal fii pour nga ñëw wax ne sa doom ji daa riir mu la wax loolu mu ne xanaa maaman bi ma dem ma ne ko yow waa léegi maaman bi nee na la ku góor moo ko for jox ko ku jigéen nga bëgg attaqué ko waa léegi mais loolu mën naa nekk dëgg mën na nekk ne nit simeer mi mën na for xale bi mais xaaral ma dénk ko sama jigéen bi mantulaay li këram gën a yaatu waaw mu ne waaw d'accord kon muy loolu en tout cas de dane ma daal góor a ko for dem jox ko jigéen boo foree doomu jàmbur nag te nga xam ne kii juróo ko doo wut ay mbokam
waaye nga koy ma ne ko sëñ bi defal naa ko ak nuyoo bu neex bi nag laaj dugg rek nit ñi dañuy taxaw di wax de mais moom daa ñëw di sëgg ci micro bi commencé wax. daa ñëw di waa ju ëpp ful la joo xam ne non c'est que nag. sëñ bi ça va da nga def ça va bien rek mu ne li nga waaw ça va li nga wax ni neexut a weddi de parce que. Ablaye Ndiaye. parce que toko si daal. mu ne ma Balbo Ndiaye foofu la njëkk a indi ay mbokk sama copain bi ñu boole. waaw poor la ne mu naan ko mu ne ma te Balbo Ndiaye nee na ma sax sa yaay séeréer la ma ne ko way léegi nag man moom nekkatuma ko di léegi man maa nga ca tukulóor léegi Balbo léegi lu ma mu ne sama doom ji réer sa doom ko génn nga ci séeréer nag metti na ko waaye moom. na ko metti kat moom benn waaye laa doon waxtaanal barki démb. waaw mu ne ma yow keroog da ngaa wax ci rajo bi naan góor. te man am na fi mu ne nii man maa ngi ci ñett. waaw boo waxee loolu noonu xam nga rek. ñi ma nekkal tem ma ne ko loolu lu ci ne. ñeenti jabaraa laaj. wax dëgg yàlla amu ci benn boo xamante ne nii ab pël la. ne ko mais loolu erreur mënu koo weesoo. waaw wax nga dëgg nag de man ànd naa ci yow de. waaw mais dëgg nag. billahi ànd naa ci yow. lu xew. takk ñetti soxna ba ñeent te amoo ci ku doon pël. waaye nga sa bopp. ay sama rakk di gars yi dugg man def nekk nii su ma wuyu ma bu ma amul woon jabar pël. takk ñeenti jabar ñeent. góor ñeent. te amu ñeent yi amu ci benn bu nekk pël. yàqu nga. loolu. man de booy. man de booy. may uti pël sax sama baat ni poto. man de bu ma amul woon pël booy. lekk nga coow. wuyu ma 1 an. sama baat ni poto damay uti pël. ma ne la. man de fi nekk nii maa ngi ci wutum pël mu metti. lekkal beñe bi rek. xoolal. wuyu ma moom kay fi mu toll tey damay foole yendoo. wuyu ma damay kaf rek. yow dama doon kaf ak Ambet rek xam naa ne fa ngay mujjee. lekkal beñe bi te noonu. Alaaji maa ngi ci wutum pël mu metti fi nekk nii. pël de dëgg fa yàlla de Alaaji. Moussa yow am nga pël ba pare am nga ndey Sophie. ma amee pël nga xam. Alaaji yaa koy yéen a koy ñaan. kooku de boo ci taxawoon. am nga la. taxaw naa ci de Alaaji. lancé naa candidature pour uti pël. ñaareel. da ngay wax rek. mu ne ko ci Balbo Ndiaye rek. kilim bi tàkk. Balbo Ndiaye. mosoo takk. nee na ma sax sa yaay séeréer ma ne ko léegi nag. avec aji paalam rek. mais dara avec aji paalam. ngandum peela si. ngandum papa mu pee xam. madame si wutal ma waay Fama wutal ma waay pël waay bëgg naa pël waay. ngandum papa mu polygame. sidde amoo ko de. maa la xam. Balbo Ndiaye. nee na ma sax. ko yow may ma. jigéen ñi ne fi ndax duñ leen takk. yee foofa nag bu ma sonal ak wax ji de waxal ak ñii. yow man maa la yar. takk ba dugg baat fakal nañ def ku mën nga toog ku mënul amul. li Alaaji nenti mamantulaay sox nga fuy nga. non bato dem bato Costa rek. non bato du dem sax garaawul. c'est que bato buy costé na xaar beneen bato costé ci wetam muy pël comme bato bu ñuul la costé na bàyyi bato bu xees costé non bu kaat yëpp nekkee pël moom oui baaxul na gaw ma ni di nga gudd fan. kon dama xaw a fiir. waaw loolu la. waaw am na benn pël à ta disposition. man. man mii dina bind message. pël à ta disposition. waaw foog ñu man la. mais xam nga kuy pour kan la. sama portable dinañ ko yónnee xam nga. Alaaji bëgg ko moom. waaw. dama am fulla bëgg lu yomb. dama am fulla rek. ma koñ ca pël yàlla. wax nga dëgg de ca pël yàlla moom. soo wa nga neexee ci pël ya. wuy ma soo wa nga am dax ci pël ya. ceeba nga neexee ci pël ya. cuuraay nga gilli ci pël ya. waaye jaase nga bon ci pël ya. xoolal tës bi jàll léegi rek. baax na. fii daa ngi génne ci ñoom Alaaji. ni góor ñu mënee cor noonu la jigéen ñu mënee cor. cor xoolal wàccee la defuñ ko muy dara. ñoom moom bu ñu la bëggee moom Alaaji. non. Alaaji dañ lay fitnaale. corote. ñoom moom Alaaji ñi ñuy bëggee moo garaaw. bu ñu la bëggee nag mën nañoo nga dee sax ñu dee ci ëllëg. xoolal tës bi léegi. kii dafa dem di cor jabar ji ne ko parce que da doon dem ñu koy defal opération mu foog ne bu ñu ko opéré dafa dem ba tële pour moom day dee mu ne moo jabar ji ñooy ànd dee. cor ko wàcc dagg loxo ndaw si mu rot ba mu dóor ko si poosu jaay ji di daw ak moom topp ndaw si pour dóor ko mu dee mu fa xasalu daanu loxo ndaw si wadd. ndaw si ëpp bopp nag.
loolu ba bëggee lu pël day jaaxaat ay fowukaay di dugg ci nii. ki for loxo waajoon na fu muy def cëree ba pare. non day laaj kii. ki for loxo waajoon na fan lay def cëree ba pare. waaw dëgg la waaw. da ko bëggoon morceau waajoon na ba kii ku ko enquête mu wax la fan la naroon def morceau yëpp kii. Allah ci kitoo takkoo yow it. jaasee nga bone ca ñoom de. te ñëwee fa. waaye alaaj affaire yi cëppal ya xees rek jabar du xees. déggal kii naan moom Mansour lan lay pël lu nii te du pël. sama xarit bi Assane Fall nee na Omar Ndiaye bàyyil amet lu gi te doo amet. na bu nee na cuuraay pël kii xamul cuuraay nag xam na soow mu neex waaye man ko pël yi la gën a xam cuuraay fap. bu pëlu Ndakaaru de pëlu Ndakaaru gii de xamul cuuraay. pëlu Ndakaaru lan la fi nit di def te xale yi yow génération tous tasar gi nga xamante ne nii. génération tous tasar bi lépp lañ xam. yàlla na yàlla dolli jàmm ci daal yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla aar boo ko deful juum de yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla aar yàlla yàlla guddal fan yu alaaji suñu digganteeg soxna yàlla gën a ratax te yàlla gën a neex suñu digganteeg suñuy waajur tamit kazalika yàlla gën a ratax gën a neex dégg gën a am amiin yaa rabbal aalamiin waaw ak seen ngërëm loolu waajile amiin yàlla guddal fan yi ñu nekk si bu mu sëy tam te am doomi alaaji yàlla na yàlla suturaal may leen ay taxandeer ñi nga xam ne tamit alaaji daal dëgg-dëgg fa yàlla daal dañ koo déggul ay xeeti googu yàlla nañ ko dégg waaye teraanga ji yàlla na yokk wërsëgu yàlla na yokk teraanga ji yàlla na yokk wërsëgu yàlla na yokk jéegi lamb ba nga ne de alaaji ñaanal leen kenn xamul yi lamb jéegi lamb ba nga ne ci non demal ci ay ndaje rasulillah alaaji demal nii ci ay ndaje rek nga gis leen nii ñuy dox di ñëw nii nga xool leen si nga xool leen koo ci ne ana sëñ bi mun la ñaanal ma. c'est vrai. ana sëñ bi ñaanal ma. c'est vrai. ah non mais foog ñu organiser fii nii opération takkum ñaar. yow takkum ñaar xanaa sa jëkkër lañ koy njëkkee. waaw. vraiment. yow de ko wutal. waaw ñoom Ron Jaw ñoom kan. gannaaw ñoom Ron Jaw kay. non Ron moom vraiment moom c'est pas. loolu moom doxul dem ba am yenn âge am benn kese. non Ron moom c'est pas la. mais temps yi am na ku fa takk de. de ànduma ji. ah waaw Gajaga la wax dëgg Gajaga la. gis fa takk. waaw 50 genn wetu kër Moussa. waaw. fa mu takkee baax. waaye benn femme wax na ma keroog HLM pare noonu ne ma bàyyil waa mbaar mii ngeen di tudd ci rajo bi. Gajaga takk na. te ni ngeen def di leen may fit ba ñoom ñu. nañu am fit dañoo war a takk ma dinaa fa ñëw naan si fa ataaya sax. mooy dëgg de. dinaa fa ñëw naan si fa ataaya di leen defal conférence bu ñuy football. ay ñoom Bada Diouf takk. mooy dëgg waay. non Bada moom gëw ma ne da takk moom. mooy yow moom Ron Jaw moom ak kii ak Pa Modou. Ron bis bu ñu joxantee loxoom dina takk. parce que li kenn def ci moom lépp dinaa ko toj. waaw alaaj lii tam neex na. waaye kenn moom doo nga defee mën a ceeb alaaji. xale yee la dàq ceeb. alaaj am na ñoo xam ne dañuy ceeb lu rek de am ñoo xam ne dañuy ceeb. alaaji man ceeb temps la de. wuy ma te ko laaj ma nan la gën a mën. waaw déedéet. kooku de la muy pitax. gone yi waaw. bu nee la ko soxla na gone. kenn li muy pitax. waaw xale yi dañuy pitax lu rek. mooy yow. mais kookoy pitax. waaye pitax lan. alaaj doo ma wol kenn jox ma ko. ba ma xulóog moom li ma bëgg a xulóog. waaye léegi bàyyil ba suba ci mercredi bi. alaaj ceeb gi temps la de waaye nag dëgg yàlla xale yi ne sew sewaane mën nañ Alaaji Simer Diop noppi yow Alaaji Simer Diop moo nekkoon ci xarale gi nga mel ni ku bëgg mu ci tëdd dara wante lay ci bu ndoy ragal wu jëngi nii toog moom laa màkk mi mën a war a bëgg ci pëli ma xam ne Mamadou Fafana ngi nii nag doon jëw aji paalam ñu toog nakal la dendal satu ko tëdd ki borom maa barrière or ba ca Médine daa si mbandi xure Serigne Ahmed Aïdara Karara c'est le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog le procureur du peuple pëli oui candidat au pëli voilà le candidat les candidats du pël est là voilà di leen jox ko dig daje suba incha allah. L'écran mais bi nu gën a taamu mais nag bii moo leen doon may seen émission Teuss assurance La Providence bi leen indil yéen chauffeurs yi produit bu bees tax di assurance perte emploi chauffeur moo leen doon may seen émission Teuss. Une parcours ak gaamam bi de Perfect Man moo leen doon may seen émission Teuss. Expresso mi leen indil seeni forfait pour